ma tukkee bay ñibbi si ndeysaan ni ma def barki démb da defar sama walis du ma nangu kenn defaral ma ko ma ne ko yàlla bu ma ko kenn yebbil waaw nit yeb na ba taay ñu yebbil ko maa ngi nii di ñibbi rek waaye bu ma kenn yebbil sama walis bi naa ko yebbil sama bopp waaw wax naa dëgg de gars yi dama sori sax waaye waxuma yeb walis ñu yebbil la ko waaye sax ni takk na tuloy ñu tekkil ko billaay tekki leen monteur bi dindil musóor bi sumil dàll yi am na ba tey la yastati'uuna tawsiyatan wala ilaa ahlihim yarji'uun dafa bari doole du laaj ndimbal bu songee rek mu sotti dara waru ko waaye warlu na boppam ñett ci ñett yett yi mu warlu yu am solo la ñett ñi mu ko warlu yaakaar naa ne ci ngeen demoon naa ci benn bi sant leen ma dolli góor gu baax daan na wax ne ñaari wax yi de alquran daf ko dendale waaye taamu naa benn bi ad'uu nistajib lakum ak la in shakartum la azidannakum ñaan leen ma may leen ak sant leen ma dolli mu ne sant leen ma dollee gën a dal sama xel ndax ñaan leen ma may leen loo ci góobe gargaaj ñaan leen ma may la loo ci góobe gar yaa ko ñaan mu ne moom ci biir waaye li nga gis ba kontaan ba sant loolu neex na la buñ la ko dollee nga jël am déet góor gu baax daf ma ne fan wu gudd baax na de ma ne ko lu tax mu ne ci lépp xet ma ne ko dëgg la waaye ci lépp xet waaw moom daf ma ne fan wu gudd baax na de alaaji ma ne ko ah mu ne lu tax ma ne ko lu tax mu ne ci la lépp xet ma ne ko waaw waaye ci la lépp xet bon ba mu yàgg nga baax a ngi ci baax ba mu yàgg it ngi ci benn ñaareel bi ne nag ku ma tudd ma tudd uskuruuni uskurkum waskuruuni wala takfuruun fàttaliku leen ma bi ngeen amee su ngeen ñàkkee ma fàttaliku leen ma bi ngeen wéree su ngeen feebaree ma fàttaliku leen ma ci kaw suuf suñ leen suulee ma fàttaliku leen taxaw ci sama suuf si lekk sama sa wërsëg wi fàtte ma biñ la suulee ma fàttalu loolu du ma fàtte nag damay fàttalu alquran lu mu wax suratu Taaha laay bëgg a jàng wa man ya'rid an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma قال رب لما شطني أحمى وقد كنت بشيرا قال كذلك أتلك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أعرض عن آياتي تكت ولا أصحاب الآخرة أسد وأبقى يلا نكو تنقم لسما أوتي نبانغ فنمتل dama bàyyi de ndax dama gore fan yi ma noon ci ngay dund fa nga dund ko duma ko wàññi ngir nga bañ maa déggal wërsëg ma la joxoon nit duma ko dog dama gore gis nga tubaab yi xam-xam bii ñu am yàlla leen ko joxoon mais à condition ñu topp ko ñu mën xam-xam bi trahir ko mu gore ba ko ñoom di leen xaare bés pénc li kulli naba'in mustaqar ma sawfa ta'lamun waaw la ilaha illallah yëpp ko du mooy alxuraan ji def sama santaane nga du mooyu ko mbaa nga feneen tël ko danaa ko bàyyi mu dund bu naqari du ma jël li ma ko joxoon waaye dinaa ko seere ba du ko jëriñoo